wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokk julli yi ñu ngi sant sunu borom di julli ci Seydina Muhammad di leen nuyu di leen ndokkeel te di leen balwaq di fàttali sunu bopp di leen fàttali ñu ragal yàlla sunu borom te sore ay tereem. gannaaw loolu maa ngi leen fàttali gannaaw bu ma ci jiitalee sama bopp muy bokk di fàttaliku ne bokk yi ak kër gi ñu nekk di àdduna du kër guy sax te dañu fi jóge itam bàyyi ko fi. di ko fàttali sunu bopp dina tax nuy sax ci ndigali borom bi ak di daw tereen bi. di ko fàttaliku dina tax rafet jikko, dina nooyal xol bu wow, dina tax ngay daw lépp luy xeetu jëf juy sabab bàkkaar. dina tax jëpp jëf juy sabab bàkkaar nga ragal ko di ko daw ni ngay dawee lu la doon dàq te mu leer leneen su la daboon faat sa bakkan. di ko fàttaliku dina tax a dëkke tuub ak sawar ci jaamu yàlla. di ko fàttaliku dina la tàggale dëkke mbégte ak tàyyeel ci tuub ak tàyyeel ci jaamu yàlla. bàyyil xel ci ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonente ya ko jiitu woon ak saxaaba yi dund gu xat lañu doon dund gu ñàkk jot ndax dañoo boole woon di woote ci lislaam di jihaad fi sabilillah di bay lu ñu dunde di sàmm seenu jur boole ci yor soxnaa ki doom di leen jox seen yàq. te jaamu yàlla bu nekk ci njëlbéenu waxtu wala ñu ko daan defee. te yonente yi salawaatullahi alayhi ak saxaaba yi ñoo gën ci nit ñi, ñoo ci gën a xam yàlla, gën ko cee ragal, gën cee tarug ragal yàlla, gën cee xati waxtu te teewul wàccoo nañu lépp lu leen waroon seen diggante ak seen borom. di ko fàttaliku dina ragalloo topp say bànneex te borom bi nee na ku tere bakkanam bànneexi bakkanam jannatul mahwa di këram ëllëg. nu di ko fàttaliku dina tax lépp luy jaar ci sunu loxo nuy fexe muy lew nuy jëfandikoo lu dagan. bàyyil xel ci ne lépp lu jaar ci sa loxo dinañu ko isaab su ëllëgee lu ca araam ñu mbugal la ca. kon bëgg bari le bu ma la tax a jëfandikoo lu araam defe ne li des ci sa dund bari na dina sabab ñàkk a tiit sa digg ak sa borom. Omar ibnu Abdul Aziz radiyallahu anhu sahaaba bu mag la woon, daan na dajale borom xam-xam yi cee jamono di leen sant ñu di ko fàttali dee ak alaaxira ak taxawaay ba muy sëgg di jooy jooy yu metti te boobu moo jiite jullit ñëpp. bokk yi ko settantal alxuraan waawut dee tiitalu la borom xol bu wow ba te borom xol bu wow amul lu ko mën a waar, amul lu ko mën a tiital. di ko fàttaliku lu bari saafara la ci jàngoroy xol bu feebar. dina tax a gàtti mébét, di tax a rafet jëf. bokk yi dee dëgg yépp moo ci gën a nekk dëgg amul werante ci ne kenn lu ci mucc. mooy li kenn wedduwul ñépp ko gëm te guddi yi ak bëccëg yi ñu ngi nu koy gën a jegal waxtu wu ne ak bët bu set. dinu gën a jegal sunu daje ak sunu borom. ñépp ko gëm nangu ko waaye ñu néew koy xalaat di ko waajal. di ko fàttaliku dina tax ngay bañ a fitnawu ngir àdduna rekk. di ko fàttaliku dina tax sa ragal yàlla di yokk waxtu wu nekk. waaye bokk yi di ko fàttaliku jamono ji nekk dina tax am ab wàccuwaay fa sunu borom. te sab wàccuwaay fa sunu borom mën nga koo xamee ci wàccuwaay bi nga am ci nit ñi. su la nit ñi ëmbalee cofeel bu ànd ak wegeel tegtal la ci nam nga wàccuwaay fa sunu borom. wegeel nag ak ragal dañoo nuroo te bokki wuñu. nit ñi suñu bëggee ci yow njariñ dañuy mel ni ku la ragal, foo leen jubee ñu jóg, waaye foo leen war a gannaaw ñu teg la baat wax sa jikko ju ñaaw. kon yow sax ragal yàlla des na. waaye ku jub suñu la wegee foo leen jubee ñu jóg, soo leen war a gannaaw ñu waxtaane sa jikko ju rafet. te li ñëpp maase di ko wax ci yow soo ko lu dégg itam sa yaram dina ko yëg. Sëriñ Tuubaa nee na soo ragalee sunu borom dëgg-dëgg ragal lépp lay ragal. moo tax doon ku baax ak donn ku baax niroo te bokkuñu. ndax doo doon lépp faw am lu des ndax danga koy bokk ki nit. looloo sabab nit ñi suñu la gisee cërub ki nga doon lañu lay xoole, waaye suñu jaxasoo ak yow gis na lu bari des na. kon fexee la doon ku baax, su boobaa sa kaw ak sa biir léppay niroo. wax jikko ju rafet ju nekkul ci yow ba nit ñi teg la fenn yomb na, waaye saa boo jëfee jëfaat ñu xeeb la. bàyyil xel ci ne yéem ak fett sa borom jitte yu kawe du tax mukk nga mel ni moom. li fekk royoo jikko des koy roy waaye kenn du ko doon. dinañu xàmmee borom cër fa sunu borom nag foo ko fekk wenn melo lay yor. sunu borom sax jëf ju sax moo ko gënal jëf ju soppeeku.
moo tax xéewali sunu borom ci nun jaamam saa bu soppeekoo nun noo soppeeku inna allaha la yuqayyiru ma bi qawmin hatta yuqayyiru ma bi anfusihim di ko fàttaliku dina tax a farlu ci sa dund ba dara du ca neen te Sëriñ Tuubaa nee na loo neenal ci sa dund ak lu mu tuuti tuuti di nga ko réccu ëllëg donte genn noyyi la boo noyyi te jàmmoo ci yàlla bokk yi dund gu gàtt bari gàllankoor ci biir jamono ji bëgg a jeex soo farluwul réccu lu bari ëllëg te gannaaw li ëpp ci dund gi wees na ci neen li ci des bu nu ko sàggane te ña nekk barsax ñëpp benn bëgg lañu bokk bëgg te mooy dellu si àdduna gën a waajaat kon ñun ñu dëgmal àllaaxira nañu waaj bu baax a baax a baax a baax sunu borom nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci téere bi ci alxuraan karim di ko wax joo xam ne ëllëg lay xew mu ne ko walaw taree is waqifu alan naar tey soo gisoon tooñkat yi keroog ba ñu taxawee jàkkaarloog sawar ñoom ñëpp la ñu maase di ko wax mooy yaa laytanaa nu raddu wala nu kassiru bi ayaati rabbina wa nakunu minal mu'minin tey suñu mënoon a dellu àdduna kon duutuñu weddi alxuraan lu mu digle danañ ko def lu mu tere danañ ko bàyyi te danañu bokk ci ñu gëm yàlla loolu la ñuy wax te ba ñu nekk àdduna dañu doon bokkaale suñu borom ak ku leen neex waaye ba ñu jàkkaarloog sawara ak na mu mel borom bi ne leen alaysa haasa bil haqq waaye lii ngeen doon weddi lii du dëgg ñoom ñëpp ñu ne balee wa rabbina ah kay sunu borom borom bi nee na mbooleem ñu koy bokkale ci àdduna yawmal xiyaam danañu ko miim bam set wecc wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum te wax walbatikum miim mooy dëgg-dëgg ñàkk jom doomu aadama su la taggee ci jom fii ci àdduna mooy dangaa jiitu sag maas waaye jom dëgg mooy dëgg li nga gëm yawmal xiyaam te mooy wéetal yàlla moo tax borom bi nee na yawmal xiyaam su ñëpp taxawee balaa ñuy tàmbalee atte jaam ñi nee nga gis kàccoor yi ñu jubati ñi ñoom tàmbalee miim te dara xewagul ak di giiñ waaye ma taxamu saaxatu yokk si mu mujrimoon lu ñuy giiñ ñu naan maa leen soo xëyra saaxa noonu de adduna amuñu fa lu may wenn waxtu te fekk da kat dund nañ fa téeméeri at te kenn laa ji leen sax li ñuy wax bokk yi réccu ëllëg fetteerlu tey moo koy jur wa in yaraw kisfan min as-samaa'i saaqitan yaqulu sahabu markum fetteerlu kàccoor yi àgg na ci nee na même suñu gisoon mu jóge ci asamaan si ay morse di root dañu naan ah lii de ay niir la rek yu tegaloo te loolu mu ngi ci jullit ñi léegi dafa mel ni lépp ci jullit ñi soo déggee seen i wax wala nga gis seen i jëf da ngay defe ne ak jullit waru la ñemee wax lii wala mu jëf ko ba àgg ci duural Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay kàddu yu teggenuwul te ñu koy wax borom cër lañu ci diina ji lañ wax bokk yi di ko fàttaliku moom jeexu jamono dina tax a sàmm say cër yomb la yow jullit bi fàttalikul ne cër yi loo leen jëfloo ci àdduna ñoo koy nettali seen bopp su ëllëgee seedeel ko seen bopp itam borom bi dana gis pénc damay tëj gémmiñ yi waxloo cër yi al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun faneen mu wax ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun te dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy wax la wax ngir bëgg a jiitu wax ngir yëkkati ko wax di yëkkati say maam ngir yokk say daraja te wax bay wax loo xam ne di wax bay wax loo xam ne yow mi koy wax gëmoo ko nan la ko ñu koy diglu di gëmee su ko defee ñëpp jéppi la jàppe la wax ko lu dul dëgg ba soo waxee dëgg sax ñu jàppe ko lu dul dëgg loolu dara jël ko ci jullit te kàddu gu jóge ci jullit saa bu jëbee ku ko dégg war koo mën a jariñoo nett li nañu Sëriñ Tuubaa noonu wax lu mu bari ñaari baat la kàddu dëgg ak kàddu gu dul dëgg mu wax ne suñu la waxalee kàddu dëgg ne mooy sa jikko xoolal sa bopp su fekkee ne sa jikko la fexe mu sax ci yow moo war a nekk sa yitte mu ne su fekkee dañu laa waxal kàddu safaan ne mooy sa jikko te wérut nee na li nga war a yitte woo mooy xool sa bopp boo xoolee sa bopp te nekku ci nga fexe ba mbëccee nekk loolu moo war a nekk yitte jullit yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin